asalaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna jom normal doomu Colobane Saloum gars yi déglu leen ma présenté leen li nga xamante ne ñoo ko bokk amal importance ñëpp ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew muy suñu seen YouTube bii di Mbacke Kadior TV Mbacke Kadior TV képp koo xam ne yaa ngi si réew mi ak si bitim réew ku nekk ñor na la ndax Mbacke Kadior TV day dugal bépp actualité muy journal yi information yi loo bëgg mu leer ci sa bopp dawal gaaw YouTube nga tàppe Mbacke Kadior TV abonné gars yi dañ ne 300 000 abonné la bëgg ma ne leen war na koo romb ndax Mbacke Kadior TV ku xool li muy liggéey xool dëkk bi sell bi di Touba xam ne c'est normal luñ ko aboneel mérito na ko Mbacke Kadior TV day photo day Snapchat am na Instagram am na YouTube am na groupe WhatsApp am na lépp Mbacke Kadior TV daal ku ci am sa programme bëgg mu cadré la ko ànd na ak équipe bu dynamique ku ci am sa màggal wala cant ak lépp lu mën di doon nga bëgg vidéo bi mu jëlee la ko à ba sedd nga xool ko muy neex sa xol dawal gaaw ci Mbacke Kadior TV yéen a ngi gis photo yi sax Mouhamadou Mountakha Mbacké ak jàmbar ji suñu Moustapha Nawel seeni photo yu viral yu rafet yoo xamante ne àdduna bi yépp nga koy sati nga gis ci logo Mbacke Kadior TV Mbacke Kadior TV benn bi la Mbacke Kadior TV boobu la dem leen YouTube ngeen abonné lépp lu leen lënt rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba dana leer nañ information yu wóor lay joxe information yoo xamante ne kenn ñëpp xam nañ ne am na kenn laam-laam liwu ko Mbacke Kadior TV daal gars yi askan wi dong la fi nekkal daw leen gaaw ngeen abonné laal kolos bi aimé di partager vidéo yi YouTube Mbacke Kadior TV mooy sunu seen